salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ziar bu baax di jël ci ziar bi Mouhamadou Moustapha Bachir ñaan suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg loolu te wér di ko ñaanal xalif général des Baye Fall di ko ñaanal tamit seen Cheikh Mbacke Abdou Khadir mu yàgg fi loolu te wér Mbacke xasaay di waaw Bagdad Vision TV moo ñëwoon nag tey fii ci kër sëñ Sidi Mbacke moom sëñ Abdou Khadir ci suba si di jël li nga xam ne moo fi am muy wàccum kaamil bi ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñëw di ziar sëriñ bi. xam naa nag kër baa ngi nii nag dugg génn bi moo fi am waaye xam naa nag dana gën a yaatu bu ñu demee ci yenn ruq yi nag fekk fa mbokku taalibe bi muy waañ bee mooy ñi nga xam ne nag ñoo ne ci biir ci yëkkati xasida yeeg ak ñi jàng alxuraan incha allah jërëjëf. xanaa fii nag mooy waañu kër sëñ Sidi Mbacke moom sëñ Abdou Khadir ñu mooy daayira Mafatihul Bichri bu ne Touba boo leen xoolee màggal sëñ Abdou Khadir ñoo ko fi dundal. ñooy ne ci waañ bi ñooy togg xéwal yi ñoo koy jox mbokku taalibe yi waaw daayira Mafatihul Bichri bu Touba la waaw màggal sëñ Abdou Khadir yi ñooy taxaw lépp ci kër gi ci ndigalu sëñ Sidi Mbacke moom sëñ Abdou Khadir waaw mbokku taalibe yi ñoo nekk nii ne ci liggéey bi. waaw fii booy xoolee mooy waañ bi léegi ñu ngi ci waañu waa kër sëñ Sidi Mbacke moom sëñ Abdou Khadir daayira Mafatihul Bichri mbokku taalibe yi daayira Touba bi ñoo nekk nii jàmbaari waañ yi daanaka ñoo yor mbana yi te ñooy taxaw liggéey bi fii kër sëñ Sidi Mbacke moom sëñ Abdou Khadir ñu doon ay jàmbaar yoo xam ne bu magal sëñ Abdou Khadir teeroo dañ ci def passeef bu jéggi dayoo waaw ci njiitalu jëriñ Mamor Sànke waa daayira Mafatihul Bichri Touba ñoo nekk nii. waaw ñoo nekk nii jàmbaari waañ yaa ngi nii suñu soxna yu baax yi ak suñu jëwriñ yu baax yi waaw xam naa ni. man la Mamour Sànqe président daayiratu Serigne Sidi Mbacke Abdou Khadir bu Touba ziare bu baax nag mbooloo mi yëpp nag di wax na daal yëf yaa ngi nii ñu ngi ci organisation magal gi ñoo nekk nii ci waañ wi di fas yéene waajal xéwal yi rek yëf yi mbayeen yeeg wax dëgg yàlla. di am ak cant bu baax nag ci waa daayira bi ak mbooloo mi seen mobilisation bu rafet wax dëgg yàlla jàpp nañ ci bu baax a baax kon daal maa ngi sant ñëpp nag di leen ziare dama mënut a wax nag ndax yëf yi dama bett te ñuy wax lu bett man la waaw wax dëgg yàlla waaye daal xam naa ne ñu jox seen yuusi rek mu àggale kaddu gi incha allah jërëjëf. waaw liggéey waa ñu yuusi moom organisation ni mu daa demee rek waaw fas yéene waajal xéwal yi seen nu mu gën a muritee rek ñu taxaw noonu incha allah. di rafetlu taxawaayu waa daayira Mafatihul Bichri bu waa kër Serigne Sidi Abdou Khadir ni xam ne ren moom ñëwaat nañ beneen taxawaay boo xam ne nii macha allah ñëwaat nañ ak beneen façon boo xam ne nii macha allah te am nañ ci yaakaar ne màggal gi mën naa dàq yeneen yi nga xam ne moom moo fi daan jaar te gëm na ne yeneen yi di ñëw tamit incha allah ak yeneen organisation am bu ñëw gëm na ne moom mooy gën a dàq ndax màggal gi dafa ala daw bi ndax dafa toll ak ñetti fan yi tam xarit yoo xam ne moom mooy bis bi nga xam ne moom la Cheikh Abdou Khadir gane woon adduna moom mooy ilimaan yi nga xam ne moom mooy ilimaan yi fii ak fan jëm kon kooku bisam moom képp koo xam ne nii yow yaa ngi ciy ñaq di si jaruñu du naax saay mukk kon nag bis la boo xam ne nii képp koo xam ne nii da ngaa yor xéwal wala nga yor sa doole da nga cee war a taxawaay bu rafet kon nag yéen ñu ngi leen di gërëm si seen taxawaay waañu nag wax dëgg yàlla macha allah organisé wu nan seen taxawaay rafet na kenn ku ci nekk poste ba nga nekk ca la nga nekk lépp nu mu gën a rafetee rek yaa nga ca waaw am na ci ñoo xam ne nii ña ngay defar yoo xam ne yaa xam ni maam dafa sedd yaakaar naa jaar ngeen fa mbaa bi nga neppee da ngeen fa jaar raxas bi yow yëpp tamit macha allah kenn ku ci nekk daal poste ba nga nekk la nga war a nekk yaa nga ca kon nag gis nañ ne am na beneen taxawaay bu baax a baax bu rafet macha allah ñu ngi koy rafetlu bu baax di rafetlu seen taxawaay wasalaamaaleykum wa rahmatullah rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi ummati wa sallam taslima mbokk jullit yi mbokk taalibe yi maa ngi nuyu ñëpp rek di siyaare ñëpp ñaanal si mu taxa Mbàkke mu yàgg lu tànn wér ak julli yëpp yàlla sàmm leen te guddal seen fan loolu wéral leen di ñaanal suñu kilifa Serigne Sidi Mbacke moom Sidi Khadir mi nga xam ne suñu kilifa ñaan suñu borom sàmm ko te wéral ko te guddal fanam ak yi magam ak rakam yëpp rek ak njaboot suñu tubaab yëpp ñu ngi leen sant baax di leen ñaanal bu baax di siyaare waa daayira Mafatihul Bichri ñu ngi fii ci kër Sidi Khadir ci wàcc ci màggal Sidi Khadir gi min xëy daal li ñuy def mooy jàng Alxuraan da nga xasiida démb rek xam na woon démb sax am nañu fi jàng kéem yu bari juróom ñaari kéem yoo xam sëñ bi moo ko jiite sëñ bi moo ko jiite moo tàmbali moo xalmu tey jii bi ñu xëy itam ñu nekkaat ci alxuraan ji
suñu jàng alxuraan jàng xasida alxuraan ñu ngi ci di jàng suñu jàngee ba une heure ñu xewlu suñu xewloo su ngoon jotee ñu commencé yëkkati xasida yi waaye daal lu mën di am daal ñu ngi sant ñëpp di ñaan ñëpp rek ñaan bis bi daal muy ñett fan ci Muharram di at mu bees mii ñaan su ma defal ñu xewal yu bëree bëri te barke lépp rek képp ku fi indi sa addiya wala loo fi mën a ñëwee yàlla fas ci aajo fas ci aajo defal jàmm defal xewal yu bëree bëri ñu ngi sant bu baax di sant ñëpp rek di sant sëñ Mamadou Sànq mi nga xam moo jëwriñ daayira bi mi nga xam moo jëwriñ liggéey bi ñu nekk ci dëkk bi ñu jóge Dakar jigéen Ngunjaan ñu ngi ci daay ñu ngi nii ci kër gi ñëpp rek te ñëpp ñëw nañ andi si addi yu am solo ñaan su borom sàmm leen te yokk ko te defal leen xewal yu bëree bëri fii nag mu alxuraan fi jàng xasida rek ak bernde la fi def amul leen la fi def kuréel xasida moo fi am ñu jàng alxuraan ñu ngi jàng loolu moo am ci bis bi kon nag yàlla suñu borom nangu jëf ji waaw ndax li ñuy def lépp lu baax la muy joxe aw ñam li ñuy lekk loolu ku nekk xam na lu baax la jàng alxuraan lu baax la jàng xasida lu baax la kon nag ñu ngi daale ñëpp ci kër gi di ñaan jàmm ak xéwal yu bëree bëri ba Seydina sallallahu alayhi wa sallam Bichri bu Touba man jawriñ Moussa dëkk Ngunjaan maay wax ci dur waa daayira Mafatihul Bichri bu Ngunjaan di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di leen ndokkeel ci bés bi nga xamante ne nii amuñu bés bi ko gën a rëy ci ñun muy bésu suñu Cheikh Abdoul Khadr Elimane di ziare ñëpp di ziare daayira yi fi teew yëpp macha allah Cheikh Sidi Bousso ak Mamor Sànqe ñu ngi leen di ziar bu baax di ziar daayira waa Dakar Mafatihul Bichri bu Dakar te Sëñ Modou Diop di jawriñam mu am kenn ki nekkoon ci ñun itam saa yu ñu gëstoo waroon koo gis te gisuñ ko muy Cheikh Elimane ñu ngi koy ñaanal yàlla dolli ko tawfeex barke Cheikh Khadim bés bi nag bésu Cheikh Abdoul Khadr la di ñaan yàlla rek lépp képp ku fi teew rek lépp loo ñaan rek yàlla na ko saa borom defal leen ko ci daraje Cheikh Khadim barke Cheikh Abdoul Khadr macha allah bés bi moom jàng xasaayit jàng alxuraan moom lañ ak bernde macha allah kon maa ngi leen di jaar yéen ñëpp lii moom rek ngeen jéggal ma te xam ne rek wax dëgg dama manewu la wax macha allah ngeen ziar maa ngi leen di jéglu bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. rahmatullahi wa barakaatu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk Bagdad Vision TV ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziar bu mel ni tey jii le 29 juin 2025 tey jii di màggalu Cheikh Abdoul Khadr tey ñu nekk fii nag ci kër Cheikh Sidi El Makhtar moom Cheikh Abdoul Khadr mel ni tey nag ñu ngi fii ci waañ wi waa daayira Mafatihul Bichri mel ni tey jii nag ñu ngi taxaw ak jëwriñ Serigne Cheikhouna Sène moo xam ne mu jiite waañ wi mu mel ni ñi séddale nañu añ ba noppi Serigne Cheikhouna ginnaaw bi ñu nuyoo siyaara laaj bi ñuy laaj rek mooy añ ngeen ba noppi añal ngeen ba noppi ñaata mbana ngeen tegoon ci añ bi ndax mbana yooyu matoon na wala asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu rabbi israh sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli barkeb Cheikh Abdou Khadr Mbacke barkeb Cheikh Abdou Khadr Mbacke barkeb Cheikh Abdou Khadr Mbacke ñu delluwaat bu baax a baax di ñaanal Cheikh Sidi Mbacke moom Cheikh Abdou Khadr jàmbari Cheikh Abdou Khadr ji mu yàgg fi lool te ànd ak jàmm ndax wax dëgg yàlla sëriñ bu mot sëriñ la wax dëgg yàlla tam niñ ko baaxoo defee chaque màggal noonu la lañ ko defee ren jii ànd nañ kook mboolem waa daayira bi ànd kook soppe yi ànd kook wëllëre yi ànd lek kook am di jàmm yi bis bi nag wax dëgg yàlla taw feexe na lool ndax daa doon bis boo xam ne dafa làmboo ay ngëneel ndax wax dëgg yàlla sun jàmbaar ja Cheikh Abdou Khadr daa melu ton nenn noo xam ne noonu la sëriñ bi bëgg te noonu rek la mel ba tey ji lu bëri waral ñu koy waxtaane di ko wax ci Cheikh Abdou Khadr Mbacke kon dañuy delloowaat di ko sant bu baax a baax te di ñaan suñu borom mu fayal ñu ko ci barkeb Cheikh Abdou Khadr Mbacke Cheikh Abdou Khadr Mbacke yal nañu ko suñu borom fayal màggal gi nag wax dëgg yàlla taw feexe na lool biñ xëyee sëriñ bi joxoon nañu ay gàtt yu baax ñu defar ko ci biir waañ wi taal fukki mbana wax dëgg yàlla xéewal gi doy na sëkk waaw xéewal yi doy na sëkk macha allah fa tabarakallah wax dëgg yàlla berne yi doy na yu sedd itam wax dëgg yàlla lépp yegsi na ci gan ñi wax dëgg yàlla sant nañ bu baax a baax ñu ngi nii nag war a dëgmalaat waajal reer bi ndax wax dëgg yàlla ku wax màggal ne reer te wax dëgg yàlla am na ci ñi sant Diouf ak ñi sant Faye moom waxtu woowu dañuy xaw a kii loolu ci kër gi waaw ba tax ñu ngi nii di bëgg a yéwénal gàtt yi
bëgg a jublu ci wàllum reer bi kon dañuy wàcce foofu suñu kàddu rek te wax dëgg yàlla di ñaanalaat sëriñ bi bu baax a baax mu yàgg fi ak jàmm Cheikh Sidi Mbacke Cheikh Abdou Khadir yàlla na fi yàgg te ànd ak jàmm barki Sëñ Tuubaa kontaan nañ bu baax a baax. di nekk ak na nit ñi wuyusee ak jamono ju nekk la nga xam ne moom lañ war a def rek balaa màggal gee ñëw dinañ toog waxtaane ko ànd ko ay jëwrin nag yu mat jëwrin toog waxtaane ko segg ko di ko xool càmbar ko ci côté bu nekk ba xam la nga xam ne suñ ko defee fat du am te liñ bëgg yëpp dana yéwén looloo waral tey jii ñu teg fukki mbana loolu rek moo ko waral waaye du dañuy tëb rek xayma ne fukki mbana rek buñ ko tegee mu doy ndax daayira bi dafa am ay jëwrin yoo xam ne ñoo nekk ci bopp bi am ay njiit yoo xam ne ñoom lañ jiital tam suñ kanam bala ñu tey def lenn dañuy toog ñun ñëpp ñu bokk waxtaane ko bind ko comme niñ ko bëgg a bindee kenn ku nekk ñu ne la nangam ak nangam nii ngay def bi demee nag ba wàllum toggu añ yi war a tàmbali ñu wooma ne ma fukki mbana di leen bëggoon a teg ma ne waaw loolu de buñ ko tegee defe naa ne dana taw féexe lool kon loolu rek moo waraloon ñu teg fukki mbana yi waaw reer bi tam comme ni ñu defoon rek comme ni ñu defoon ci añ bi rek danoo bëgg a yewee na laa dal fukki mbana yi rek waaw fukki mbana yi daal moom nañ bëgg a taalaat bu neexee yàlla waaw loolu moom mooy li nga xam ne moom lañ waxtaanee te tënk ko waaw loolu rek la waaw ñi nga xam ne tam yàlla def na man ak ñoom ñu bokk nekk ci kër sëriñ bi li ma leen di soññee da mooy ñu fexe daal kenn ku nekk sa kemtalaay kàttan li war sa digganteeg sëriñ bi yow xam nga ko defe naa ne kenn du la ko wax seexu naa du la ko wax keneen ak keneen du la ko wax ndax man de ba ma ne aslamtu naf ci sëriñ Sidi ba léegi te ba ma ko jébalee sama bopp tam daayira bi kenn waxuma ma dem bokk sëriñ bi moo ne ma basang ngee ñu lal de ab daayira fa am mooy daayira kër gi demal nga bindu ci ba ma àggee waxtaan ak ñoom ñu ne ma daayira bi sart yi nii lay demee nii lay demee boobu ba suñ joon yàlla tey maa ngi ànd ak waa daayira bi kon defe naa ne képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu war ngaa fexe góorgóorlu sa kemtalaay kàttan li nga xam ne moom la la sëriñ bi sant nga fexe sa ci kemtalaay kàttan ndax wax dëgg yàlla daayira moo doon li nga xam ne mooy boole ñëpp ndax wax dëgg yàlla am na ñoo xam ne Mbàkke leen dëkk ñeneen a ngi dëkk feneen ak feneen kon bu yàlla defee ñu bokk wenn jubluwaay di daje ci kër sëñ bi loolu defee naa ne tawféex la ndax daayira bi dañ ko daan defe fii ci biir kër sëñ bi waaye dañoo mujj di ko génne di ko yóbbu ci kër mbokki taale bi nga xam ne ñoom lañ bokkal sëriñ bi te loolu defe naa ne tawféex ju yaatu la ndax bi suñu borom naa ne waxtasimoo bil hablillahi jamii'an wala tafarraqoo man defe naa ne loolu la sëriñ bi bëgg ci suñu jëm yi moo tax daayira boobu mu boole ñu ci ñun ñëpp ban moon di ko dem ci kër yi kon maa ngi soññu ñëpp daal ñi nga xam ne ñoo ngi dégg suñu kàddu fépp fu ab taalibe sëñ Sidi Mbacke mu Cheikh Abdou Khadir nekk nga gën a nàmmaat sa laxasaay baax a baax gën a jaajuwaat xam ne ab murid moom du wàcc mukk am murid du wàcc mukk kon nañ gën a nàmmaat laxasaay baax a baax te góorgóorlu ren nag wax dëgg yàlla santaan na sëriñ bu baax a baax wax dëgg yàlla yokkute am na wax dëgg yàlla boo dem ñun bokkal daayira bi kenn ku nekk doxee nga noo xam ne doxee woo woon daaw noonu kon loolu bu amee rek day mel ni yoonu yokkute mu ngi ñëw kon nag nit ñi gën a jàppaat bu baax a baax kon loolu foofu rek day de wàcce suñu kàddu di ñaanal ñëpp jàmm te ñu yàgg koo fekke at mu ñëw nag dàq ba jàll te balaa na gën a si déwén sëriñ bi gën ñoo dëbb kàttan bu baax a baax ba lépp loo xam ne naal nañ ko fii ci biir kër gi suñu borom gàttan nañu ci bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla ay borom xol yu yaatu borom ay yéene yu kawe borom yitte yu kawe ci sëriñ yi ñoo nekk ci kër sëriñ bi ndax da ngay toog ak nit mu ne man ne bu ma sëriñ bi defaloon li ma bëgg wala suñu borom bu ma mayoon li ma bëgg fu màggalu Cheikh Abdou Khadir teewee jotatee dinaa yeewal sëriñ bi nag ñu bëri di ko waxtaane kon day mel ni taalibe yi seen yitte kawe na loolu ci sëriñ bi kon ñu ngi ñaan rek ci barkeb Cheikh Abdou Khadir Mbacke màggalu ren gii balaa dellu si ne gën a si déwén yal na taalibe yi gën a yokk ci xéewal bu wér a wér dooley biir ak dooley poos barke Cheikh Abdou Khadir Mbacke sëriñ bi mën na ko taam na ko yàlla ñu ko defal barke Cheikh Abdou Khadir Mbacke wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk Bagdad Vision TV ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar comme ni ñu leen ko waxee woon sànq tey la 29 juin 2025 ñu nekk fii ci màggalu Cheikh Abdou Khadir Mbacke tey nag ñu nekk fii ci kër Serigne Sidi moom Serigne Abdou Khadir yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér mel ni ñu ngi doon jël liggéey bi ba agsi ci ñi nga xam ne ñoo yor wàllu yu sedd yi
ay boisson ay ndox ak yu ni mel mu mel ni ñu ngi taxaw ak suñ buyo mi nga xam ne mooy kilifa gi bu ko defee suñ buyo dañ leen nuyu siyaara la bu ko defee ñu laaj la liggéey boobu nga xam ne moom lañ leen dénkoon ci màggal gi naka la demee ak naka ngeen ko doon doxalee incha allah. waaleykum salaam wa rahmatulah ñu ngi lay fay waaye ñu ngi fii ci Touba Soura ñaari miir kër sëñ Sidi Mbackeem sëñ Abdou Khadre nekk ci màggalu sëñ Abdou Khadre bi chaque année nag ni lañ koy defee ñoo nekk ci wàllum lu sedd li wàllum maanaam 0 degré lu mel ni jus ndox mu sedd fruit ñoo nekk ci wàllu boobu màggal gi nag moom chaque année nii lay demee bu xëyee joxe jàng kaamil yi joxe bernde yi joxe jus yi joxe ndox yu sedd yi añ bi noonu lañ koy defee root bi noonu lañ koy defee màggal gi daal chaque année nii lay demee moom waaw chaque at moom nii lañ koy defee moom lépp luñ kii rek danañ indi lu sedd naan parce que mooy ci xéwali sëñ Tuubaa yi ci la bokk maanaam bu ñu lekkee dañ koy war a teg naan lu sedd naan lu neex tamit ci màggal gi la bokk daal te bernde lañ wax bernde moom lépp ci la bokk lu mu gën a neex rek gën a baax. waaw dañ koy waaj rek indi suñ doole suñ mën suñ lépp àndandoo booloo doon benn rek bu ñëwee boole suñuy buy ak suñuy daqaar ak yëpp rek defar ba nga xamante ni dara du manqué rek waaw ci ndimbalu sëriñ bi rek waaw noonu daal lañ koy defee. non bu ñu xaymaa ne 500 personnes moo fi war daje dañuy def 600 rek waaw du manqué moom ëpp daal lay def mais moom du manqué waaw noonu daal lañ koy doxalee moom. waaw parce que xam nga ñun dañoo ñëw fekk fi suñuy mag ñu doon ko def bu ñëwee na ñu topp seen i tànk ñu teete ñu ci waaw moo tax affaire bi du la jaaxal daal ndax bi ngay xale nga fi tàmbali di ko def ba ni nga nekkee mag ñun ñi tamit buñ demee ba ci kan am na beneen relève boo xamante ni mooy ñëwaat ñoo koy def waaw affaire bi dañuy toppante rek waaw dañoo ñëw fekk ñu koy def ñun tam ñu ñëw topp seen ginnaaw buñ fi jógee buñ demee ñun tamit ñeneen nay ñëwaat rek dañuy tàggatante rek waaw loolu lii moom jaaxaluñu quoi ndax chaque année ci la ñuy nekk waaw. waaw yow Sëñ Abdou Khadre Mbacke moom amul tànk ginnaaw tànk kanam rek màggal gi mu at mu ñëw nga ni moo gën a neex xéwal yi gën a yokk lépp gën a yokk màggal gi moom wax dëgg yàlla chaque année day gën a neex waaw amul at mu ñëwee di naqari musul am boobu waaw at mu jot day gën a yokk boo xoolee xam ne màggal gi yokk na bu baax waaw man lay demee. jërëjëf Dame Mbaye. yow yaay jëwri nañu waa wàllum séddale ndoxam sedd ak yoon ba ñu gën indi sa xalaat alhamdulilah salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu maa ngi nuyu waa daayira di leen ziar di leen gërëm bu baax a baax ndax li ñu jox tamitam yombul nekk nañ fekk suñu morom ñu bàyyi fi ñëpp tànn ñu ci kon dañuy xool ni nga xamante si ni moom moo gën a tawfeexee rek ñu di ko fi ñu koy defee noonu waaw yombul affaire yi nag moom liggéeyu Serigne Touba moom kenn du ci nekk di yoxe wala nga bëgg cee des si ginnaaw moom amul moom lépp luñ ci man suñ kéem kattan danañ ko ci def ba képp ku fi ñëw sa xol dana sedd lool waaw comme ni ko Serigne bi bëggee wax dëgg yàlla waaw. nit koo gis rek ak nu mu dikkee rek war nga koo mën a dalal ndax ñu ne la yow lan jox yu sedd yi yomb na yombul waane ñu ngi ñaan Serigne bi di ñu kattanal ba képp koo xamante si ni ñëw na rek ñu mën a taxaw la ba wax ak yow te doo mer doo am benn loo xamante si ni boo demee da ñu koy critiquer. waaw moom daara bi maanaam ñoo fi dikkee njëkkumaa yor lii waane xëy na suñu borom dox na affaire bi dox na di dox ba mu egsi ci samay loxo kon dinaa ci def sama kéem kattan ba du sooxee ci man bañ naa ko ba loo xamante si ni ak defar la rek nu mu gën a baaxee dama koy def ak lu ma ci xamul danaa laaj ñi nga xam ne ñoo ma ci jiitu ñoo ma ci ëpp expérience ñu may wax defal nii loolu moom dimbali nañ ma ci bu baax a baax a baax fii ñi fi nekk ñi ma bokkal liggéey bi wax dëgg yàlla macha allah waaw ndax bu ma leen nee jaarale nii doon werante duñ ci def coow dara du ci am ni ma ko bëggee waaw te daanaka maa gën a doon xale ci seen biir waane suñu borom dimbali na ma ba lu ma leen nii rek foofu la ñu jaar ak man loolu rek sant yàlla la waaw. alhamdulilah li may wax mooy sama poste moom gisuma ci manquement boo xamante si ne war na ma taxaw ni lii ak lii kat manqué na ma ndax lépp loo xamante si ne man soxla naa ko su ma dikkee danañ ma ko defal ba mat sëkk lu ci bëri sax man maay dikk ni leen
dem jënd ni leen lii def naa ko ñu delloo ma sama xaalis loolu rek sant la mosuma dikk ni jox leen ma lii ñu ne ma déedéet wala lii lépp loo xam ne laaj naa leen ko rek nam ma ko bëggee danañ ma ko di defale loolu rek sant yàlla alhamdulilah. mu gën a góorgóorlu rek ndax xëy na ay xale lan ñu ci bëri xam nga dagg sa liggéey na ñëw na ñaari fan wala ñetti fan nga dagg sa liggéey ñëw wax ne tamit sëriñ bi moo ko jar ndax wax dëgg yàlla ku am sëriñ boo xam ne mel na ni sëriñ Sidi lépp loo xamante si ni yow xewle nga ko mu ñëw teewal la ci loolu rek sant yàlla la kon ñun suñu sëriñ dañ koy ndamoo ndax fépp lépp buñ gisoo saa yu ñu gisoo daal danañ ko gis alhamdulilah kon ñun ñi ci nekk nan gën a góorgóorlu gën a joxaat gëdd daayira bi xam gën a góorgóorlu ci sas yi ndax nit ñëpp jóg wut si la war nga leen a mën a berneel ba bu képp koo xamante si ni ñibbi nga rek boo foo toog ne màggal ga de macha allah neex na bu ëllëgee bu ne màggal gi ñëw na nga sawar a ñëw képp koo xam nga indaale ko loolu rek alhamdulilah sant bu baax a baax ñu gën cee góorgóorlu daal waaw. asalaamaaleykum wa rahmatulah. Bagdad Vision TV tey nag di la 29 juin 2025 di màggal Cheikh Abdou Khadr ñu mel ni ñu ngi fii ci kër Cheikh Sidi El Makhtar Mbacké moom Cheikh Abdou Khadr mel ni ñu toog ak ñi taxaw ak waa daayira Mafatihul Bichri waa Ahlu Café mel ni Serigne Issa la moo jiite Ahlu Café mi ngi nii toog ànd koog mbokki taalibe bi nga xam ne ñoom la àndal ci waa Ahlu Café te ku ne màggal ku ne dajee murit wax café mun cee ñàkk kon suñu daam gannaaw bi ñu la nuyoo siyaar la nga nuyoo mbokki internet yi lay seetaan après xam naa suñu laaj bu njëkk rek mooy café gi ngeen di liggéey ci màggal gi naka la demee ci màggalu 2025. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaar di ñaan suñu kàddu fekk si jàmm di ñaan màggal gi ñu def yàlla nañu ko def ay ati at di ñaan naan suñu sëriñ Sidi Mbacké yàlla na ko suñu borom bàyyi lool mu yàgg suñu kanam di ñaanal sëriñ Mountakha xalifa général de Mouride suñu borom yàggal ko fi lool ba naa lim sumb mu eggale ko bu dee ci wàllum café gi nga xam ne nag mooy café gi ñu def ci magasin Abdou Khadr ay at a ngi nii ñu di ko ñu ci nekk donte ne nekkuñ ci bopp bi sax waaye suñu loxo mi ngi ci biir mu mel ni ren dañ daan jënd café sax mais ren dañoo def loo xam ne nii lu faaw xala muy defaral café gi suñu bopp fàggu ko indi ko tàmbaloon ko démb nag biñ ñëw suba la màggal gi mu mel ni démb ci ngoon gi séddale nañ café tey biñ xëyee séddale nañ café mu mel ni ci ngoon gi nii tamit ñu ngi waajaat pour séddale café te xëy na suba tamit bu ñu xëyee nañ séddalaat café ba suba ci ngoon gi tamit ba keroog sëñ bi dañuy yeewi rek incha allah. xëy na moom du ko xayma du yomb waaye xëy na bu dee ci niñ ko mën a xaymaa daal ci soo yi nii ñuy def café gi démb ak léegi xëy na war nañ cee seggul mat ñeent daal xam naa waaw te xam naa dina dem juróom ba juróom-benn ci la ma yaakaar. dafa am ajjuma joo xam ne mooy mujj ci màggal gi dañuy def réunion boobu ñuy def te daayira lay doonaale dañuy waxal daan ana ñor café ñu ne ñu ngi nii ñu ne ñaata ngeen soxla ñu ne nangami kilo daal bu ñu ko amee yaakaar naa dina doy su ko defee ñu saafloo indil ñu ko ñu di ko taxawee. waaw am nañ ci lu ñu fa wax daal ndax xëy na mën naa mu des daal xëy na mooy gën a wóor ci mu manqué waaw. ci soññaat bu baax a baax sama mbokk yi xam ne ñoo nekk ci daayira bi ku nekk am nga daayira boo nekk waaye fii nga xam ne mooy sa kër sëriñ da nga mënta am lu ko ëpp kon ñu gën cee góorgóorlu gën a jàpp gën a xam ne mënuñu am lu ko ëpp di ñëw ci daayira yi di teew ci réunion yi bu màggal gi amee ñu ñëpp ñu takk suñu digg ñëw laxasaayu te xam ne amuñ bis bu dul bii nii waaw loolu daal laay soññee waaw éléments yi ci nekk daal laay soññaat rek ñu gën a góorgóorlu gën a xam ne affaire bi moom buñ xasee buñ nee suba la màggal bi ba màggal ba ci suba ka moo amul tekki sa laxasaay waaw loolu daal moom laa ci soññee waaw. jaajëfal di leen gërëm bu baax comme ni leen ko waxee woon sànq ñu ngi kër Serigne Sidi moom Serigne Abdou Khadr ñu taxaw ak suñu yaay Mame Bousso ñu ne dañ koy laaj ay kaddu rek ginnaaw bi ñu la nuyoo yaay Mame Bousso xam naa kaddu gi ñu njëkk laaj rek mooy màggal gi nga xamante ni yéen a ngi ko amal fii ci kër Serigne Sidi naka ngeen ko doon amalee ci suba ba tey mel ni dañu ci wàccaayu reer bi. salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nuyu ba te leen siyaare nekk ci màggalu Cheikh Abdou Khadr gi ilimaan yi mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg di ñaanal sëriñ Sidi mi di borom kër gi sa borom yàlla guddalu fanam te may ko wér a wérle mu tudd ànd ak xéewal moo ko magam yëpp barke Cheikh Abdou Khadr Mbacké di ñaanal mboolem taalibe yi kenn ku nekk li nga yéene ci kër gi Cheikh Abdou Khadr gi sa borom kattanal la ba nga man ko muy góor muy jigéen am ñëpp am ci moom yéene
amul kenn koo xam ne amul yéene ci jëf ñaqal Sëñ Abdou Khadir amul yéene ci ñaqal Cheikh Sidi Mbacke mi mun na noo ngi sant yàlla bu baax di sant sëriñ Sidi mi nga xam ne ginnaaw bu yàlla wee noo ngi ci waañu mi di ñaqal Sëñ Abdou Khadir bisam bi bu dikkee ndax gëm na ne noonu gis nañ suñu bopp yokkute goo xam ne gis ci suñu bopp loo xam ne wóor nañ ne bis bu tedd bi ñuy liggéeyal Sëñ Abdou Khadir te boole ci Pastef nga xam ne luñ ci mënul rek suñu kàttan ci àggul wala loo xam ne defuñu ko di rek suñu wërsëgati àggul waaye amul lu ci yéene ñuy ñaan nag ci kàttanu yàlla suñu borom sa borom bàyyi leen fi ñu yàgg leen fi yàgg leen a ñaqal te muy góor ñi muy jigéen ñi kenn ku ne sa borom wërsëgal la ba foo yéene ci sëriñ bi rek sa borom yeggale la ca doole laat ba noo ko bëgg a ñaqali sëriñ bi rek suñu borom kàttan la ba nga mën ko ci barke Cheikh Abdou Khadir Mbacke sant nañ ko bu baax Mbacke yaaram gërëm nañ leen bu baax ñoom ñi nga xam ne ñoo la boole ci Cheikh Abdou Khadir tànnal nu boppam xebatut sunu liggéey dara luñ leen defar rek kontaan nañ te loolu doy na leen nu it lu fas yéene di ci ñaqal Cheikh Abdou Khadir sunu kem kàttan donc koy sant di ko ñaanal bàlle si yàlla yàggal ko ab taxawaayam te wéral ko lool Mbàkke ndax kat moom gëm na ne ànd ak moom du wécc ko ndax kenn ku nekk boo waatee nag bi ngay dugg ci kër gi di liggéey boo xoolee sa bopp xool ko tey ji xam ne wute naa ak booba lool kon nag liggéey Sëñ Tuubaa yëmuloo dara nun wóor nañu bu wér noo ngi ñaan daal Mbàkke yaaram yal nan noo nangul suñu liggéey te dencal na ko fa yàq yëggul ci barke Cheikh Abdou Khadir Mbàkke sa borom yàlla guddal seen fan mboolem sëñ Cheikh ñi di Cheikh Abdou Khadir ñëpp ñoo ngi ko ñaanal Mbàkke aw fanam gudd ànd ak wér ak wér moo ko rakkam ak magam ñëpp barke Cheikh Abdou Khadir Mbàkke kontaan nañ bu baax ba soññi ci rek ñu gën a góorgóorlu dafa yéene tax ci yu bari bu métti lu bari ndax loolu baax taxaw lu la fa astal waaye nag bul xool bul geesu ndax njariñ rekk na te xale yi nag macha allah yal na leen yàlla la fa cat waaye seen Pastef xam naa ko bu wér ndax wóor na ma ne denc bu sëriñ bi wootee xaaruñu ci leen dencaluñ leen ci àll ci leen lu ñu mën di jàpp bu sëriñ bi wootee ñu bàyyi loolu dikk ci sëriñ bi ba jeex kon nag li ma leen di ñaanal yàlla dëgëral leen te taxawal leen ku ne fa nga bëgg a yegg nga yegg fa day wax sëriñ bi mu dolli leen a ñaanal bu baax ndax am na ci moom yéene bu baax muy góor ñi muy jigéen ñi ñëpp am ci moom yéene ndax yàlla suñu yéene yegg ci mu barke Cheikh Abdou Khadir Mbacke dañ koy gërëm bu baax yaa ma am solo macha allah kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko dégg ngeen ko macha allah ñu koy